moo ko farataal ci ñun comme ni mu ko farataale woon ci xeet yi ñu jiit waaye loolu yëpp ngir ñu am taqwa mooy lan ci li gën a gàtt mooy jëfee ndigal yi bàyyi tere yi kooku nag boo settantalee mbiram dana dem ba dootul am tànn borom taqwa waaw dootul tànn li yàlla tànn rek lay doyloo moo tax bàyyi ne al aarifu man taraka muraad li muraad la ki xam daal mooy ki bàyyi nam ngir nam yàlla kon lii liggéeyal yàlla bi bëgg ñu dem ba nga xam ne dañuy def salbil ilaaha dootul am nam ñun dañu wéyee ci nam péyeb yàlla bi doyloo ko yal na yàlla defal ñu ko ci koor gi dafa nekk nag loo xam ne yombut ñu ngi koy lépp ne yàlla woon a nafs muy bakkan ne ko yow yaay kan mu ne ko man maay man mu ne ko man maay kan mu ne ko yow yaay yow mu ne malaaka yi nañ ko mbugal ñu mbugal ko diir bu yàgg indiwaat ko mu ne ko yow yaay kan mu ne ko man maay man yow yaay yow ñu yóbbuwaat mbugal diir bu yàgg indiwaat sampaat laaj bi mu tontu lam tontoo yàlla ne nañ ko fermer nañ ko xiifal biñ ko xiifalee ba mu sonn bi mu ñëwee yàlla ne ko yow yaay kan mu ne ko jaam bu xeebu yow yaay borom bi yaa xam yaa am yaa man yaa sañ gis nga tëjaliyaatu yi boo daggee seen tëbb ñu jógee fi tëjaliyaatu boo gis li ko fi ba mooy ki ko tëjali te tëjaliyaatu yëpp ñu ngi gongee ko ci péyeb yàlla bi kon moo leen fi ba lépp loo xañ subsistance am nag jëlee nga ko fi kon nag épreuve boobu nga xam ne daf ko xiifloo moo ko xamal ne moom amut boppam ci boppam amam gi dafa aju ci péyeb yàlla bi péyeb yàlla boobu nag nga xam ne moom moo tëjali ijaadam moo koy tëbbit imdaad kon li nga xam ne moo la amal di la tëbb loolu nga cay yégee ci xiif bi kon xam nga nim gindeekoo ci xiifal bi du bokk mukk ak dañ koy métital di ko mbugal parce que fii nii dañoo laal tëbbam bu boobaa rek dana am loo yëg xam ne dëgg amee woo ci sa bopp sa am gi dafa am fu mu aju bu boobaa nag condition boobu il faut nga respecter ko kon yow yaay jaam bi moom mooy sang bi lii nag boo xoolee koor gi yàlla mu ngi ñu ci defal jaasibaat ngir rek ñu am taqwa nga xam ne dañuy jëfe ndigal yi bàyyi tere nafs Ibou Diouf li mu ci wax moo ci ne bakkan du dee dafay feebar gis ngeen diina ji uute yi fi am yépp li ci ëpp bakkan la ma wax la ne la foo gis xëccoo dëgg rek moo fa nekk bu fekkee am nga basira ne ko yaa ngi noonu foo gis xëccoo dëgg kii di xëccoo kee di xëccoo wala kii di xëccoo kee xëccoowul xamal ne ki ngi xëccoo dëgg kooku na nafsam bi sëq gis nga même ci lay wax dëgg sax nga dégg ci biir dëgg gi ne mu ngi lay gorojal sax dootul ngir yàlla bakkan bi dafa sew dafa jar a bàyyi xel waaw léeg-léeg ñu wax la dëgg sax doo ko nangu boo ca amee kersa da nga def beneen ciraay waaye bu beneen yoonee nga teg leneen te xam nga li ci daw yaram nit ñi dañu dem sax bay indi ay alquran wala hadis ni ngay lekkee rafetul rek am nga ci mënoo tontu nga bàyyi ba beneen yoon nga indi hadis ne jullit daal warta dugg ci lu yoonam nekk pourtant yoonam am ci nafs bi la dama leen di waxal mbiram nafs bi la mënu ko digérer gis nga ni muy gisee boppam mu tegal la da ngay gis sax ku taxaw ne day xutba ci minbar billaahi waxalut yàlla bakkanam bi lay waxal xam nga lii dafa doy war li ñu bëgg nag mooy ñu yar bakkan bi bam nangul péyeb yàlla bi nga xam ne waxoo pour xëccoo dëgg waxoo pour am dëgg da nga wax dëgg gi rek ngir yàlla su boobaa li ngay bëgg mooy ñun ñëpp ñu ànd tegee ci dëgg gi ki nga xam ne wax nañ ko dëgg gi moom it li muy gis rek kii daf ma dimbale ñu ànd tegee ci dëgg kooku la bakkanam bi yaru Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu dafa am benn jamono muy tere musique ay tëgg ak fecc Medina moom nag daf ko jaraloon muy rond guddi ba benn bés mu am fu mu dégg musique ñu ngay tëgg di fecc mu tëb miir bi
ñëw fekk borom kër gaa ci kàppar ñi goo xam ne maara day taali mu ne ko mu ngoog nag jàpp naa leen kooku taxaw ne ko mu ngoog nag Omar jàpp nañ mu ne lan man amirul mu'minin may teral yi nga naan jàpp nañ ana alquran wa atul buyuuta min abwaabiha duggee leen kër yi bunt yi te yow da ngaa tëb suñ miir bi waxuma dara sax waaye yëglul lañ la wax soo yëgloo ñu ne la duggal nga dugg suñ la waxul duggal nga dem nga tëb suñ miir bi mu ne alhamdulillah maa ngi sant yàlla bi ma bokkee ci diina ji nga xam ne ki ci suuf mën na gàgganti ki ci kaw xam nga ne bu doon yenn amir yi ma xam bu subaa dana indi aaya day aaya la ñu jëli de yàlla lañ yàpp sax bakkan dafa doy waar dana indi ay aaya ak ay kii yoo xam ne njiit nii ku koy fontoo nii nangam te kat dëgg rek lañ ko bëri na lu yàqu ci diina ji bakkan lépp loo xam ne mu ngi nekk tiisu doomu aadama bakkanam bi moo ko yóbbee waaye nag bu fekkee mën nga xàmmee mooy la ma doon junj rek wax ji ngir lan la su fekkee li may wax nii damay jam nit bakkan bi la su fekkee dama bëgg ñu xàmmee dëgg nosewu ànd ci dëgg loola moom ngir yàlla la maanaam yàlla moo ne addiinu yonent bi moo ne addiinu an-nasiha diina ji laaxante biir la léegi nag lan mooy tax mbokkam jullit mi su laaxee biir mbokkam jullitam mu gis ci boppam boobu subaa buñ koy coppati sax daf cay sawar participer ci am num ci waxee ndax rek laaxee biir gëm ko laaxee yoon biir xam nga lii métti na nga gis koo xam ne dana lal sax ñu ne ñu ngi tudd yàlla de wallaahi dafa bëgg a gaaral mu ko jaay sa doole nangam sikar la waaye léeg-léeg kàddu bu jibee rek da ngay xam ne lii am na lu ci rax daal waaw bu fekkee nag bu ñu indee aaya alquran ngir suñ bopp la bu ñu indee hadis pour défendre suñ cause la du cause yàlla du cause yonent mais pour suñ cause la bu ñu indee waxu borom xam-xam noonu la nga gis sax même waxtaan ci yàlla nit wax loo xam ne du pertinent la gisee woo noonu waaye nag lii nii jàpp nga ne ab jongante la pour xëccoo ndam li ak maa gën a dégg yàlla nga seeti leneen loo xam ne boo ko ci dugalee cere ji am suuf nga dugal ko ci su ko defee ñi apprécié woon yëpp ne ah waaw loolu de nangam est-ce que ngir yàlla bakkan bee fa jaar moo tax kenn ku ne wallahi balil insaan ala nafsi basira nit moo gën a xam boppam kenn ku ne mën na vérifier boppam xam nga tey buñ ne asalaatu xayru mina nawm julli moo gën nelaw nga xëccaat sa mbàjj wax dëgg yàlla bu subaa bu bër setee bu ñuy wax ci nafs ak xeex nafs ak bëree nafs war ngaa xam ne yeggoo ci fenn parce que nattukaay bi loolu la nelaw yaa ngi nii heure bi la gën a neex ngelaw léegi kii et cetera sedd na lal bi nugg na salaatu xayru mina nawmi atia léegi nag yaa waxoon na gëm nga a salaatu xayru mina nawmi julli moo gën nelaw nga xëccaat mbàjj bi yow loo man ci sa nafs bi loo ci jéemit nag seetlu ko rek kon jamono bu ne bu fekkee yaa ngi bàyyi xel loolu di nga am humilité doo nekk sax di xas nit di gorojal nit parce que boo delloo ci sa bopp rek xam ne man mii dina ci man de bu ko yàlla weeroon dana doy waar waaw su ko defee nag boo jógee sax bay wax ci cadre rek defar nga koy waxee waaye dootoo ko wax ngir gorojal ngir lii wala ngir la da ngay gis koo xam ne mu ngi nii fakkastalu ci dara ñëpp di ko reeteet di wax te kenn ku ne yaa ngeeg loo xam ne buñ ko kii woon nit ñi bàyyi débat boobu ñëw ci sa kaar léegi nag boo participer ci la kontaan ca xamal ne sa nafs bi moo sëq mais bu sëqutoon wallaay doo dugg ci kaa boobu da ngay delluwaat ci sa bopp kon lu sew la ñu di ko bàyyi xel loolu mooy tax ñu defaraat suñ toogaay waaye su fekkee bàyyiwuñ ko xel yàlla defal na la sutura rek ak sa ayib li mu bëri yàlla defal na la sutura yow pour yow rafet na fekk dara baaxul kële ñu weer sax bu nga xam ne moom dana ci bàyyee xel defaraat toogaayam moo la gën demin péyeb yàlla bi noonu lay doxee xam nga Seydina Ali loolu dal na ko ba tey ci nafs de tiim na nit ci xare lewaatoog moom daane ko dem ba di ko rey mu tax li mu bàyyi ko deferwaat songaat ko xeex ray ko bi ñu paree ci saaba yi ne ko li nga def lu wóor a di la
jekku sa noonu bàyyi waat ko mu ne boo ko jekkoo ba bëgg ko rey dama tax loolu nag dama ci yëg sama meru bopp su ma ko reyoon reyuma ko ci meram yàlla gis nga de ni mu xàmmee daf ci baax waaw waaye tey ji jullit boo xam ne dafa dem ci toolu xare ne dafay jiyaat tey man nangam leen yëfut tey ji ci yëfiri li ma leen def nii nangam na déedéet du noonu yow mënoo jiyaat de yow li nga doon ngéeju mooy yàlla dimbale leen taw fexe leen ñu ñëw ci l'islam waaye gannaaw mënta am te ñoom ñu ne foog ñu contrecarrer message bi danaa jàmmarloog ñoom ci dëgg kon bu ma coree sax dagg baat man allahu akbar laay wax bu boobaa lu ci sa yoon doo ci glorifié wu doo ci gis sa bopp noonu la ci ngay xàmmee nafs bi nga xam ne moom dafa booy ak nafs bi nga xam ne dafa yaw rey ne allahu akbar bokkul ak rey mattu boo noonu tey yéeféer yële lu ngeen xam ci seen mbokki jullit ñu ne ñu rey leen ba dagg ci suuf si mètre yéen jullit ñi lu ngeen xam ci seen mbokk yi ñi xàmmee da ngeen a xanaa yàlla taw fii xale ñu ñëw dugg ci biir lislaam bii mooy bu baax bi parce que yàlla dafa yërëm doomu aadama loolu la wax moom dafa yërëm doomu aadama bu nafs bi deferoo rek yërmande googu day parce que amatul tànn li yàlla tànn rek lay tànn waaw dafay set wecc tarbiya loolu la taskiyatu nafs léegi nag da ngay xool li xew mooy nga ne da ngay ut yàlla suñ la ne sa bët bi suufam ci nga gis sa bopp kañ ngay am yàlla dana bëri ñu sóobu ci yoonu yàlla yàgg ci lool mais duñ ci mën a jëriñu parce que xamuñ niñ ci doxee sa mbokku taalibe bu la gàggantee bul gis sa bopp tegul ci yoon bi waaye moom it bu lay gàgganti bu mu la wan ne la maa la gën a xam wala maa la gën wala nangam parce que bu nit ki bu ci yëgee loolu dafay mel ni dañu alimenté wante parce que nafs yi defaragul amat na noo koy am na message bi noo ko koy joxee sax dana ko recevoir waaye léeg-léeg mu yàkkamtee gis sa faay ba yow ne la yow it nangam gis nga de baaxut waaw léegi nag soo demee ba nga xam ne booy wax ngir yàlla li nga xam ne moom la yàlla rëdd yonentu bi rëdd ko yow sooy wax foofu ngay taxaw di wax seetoo ci maa am dëgg seetoo ci nii bu boobaa da ngay xam ne nafs bee ngi sell kooku nag la téyeb yàlla bi di jas yaa ayyatuha nafsu mutmainna irji'i ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan bu boobaa dana gërëm yàlla gërëm fadxuli fi ibaadi mu dugg ci biir jaamam yi wadxuli jannati dugg ci biir àjjana yàlla ci kon lii lañ soxla ci nafs bi kon nag bu fekkee ne weeru koor loolu lañ ci namm pour nit ñi am taqwa ñu bàyyi xel ne enjeu bi yëpp mu ngi ci nafs bi su ko defee buñ fa jógee ko buñ tiitaroo ñu xam ne baaxagul de waaw bu ñuy jaay sañ-sañ ci kaw nit ñi ñu xam ne baaxagul de waaw bu ñuy def lu sew àjjana lu sew amu fa laa laxwan fiiha wala taasima lu amut loolu ñu xam ne baaxagut lépp loo xam ne ci jongante kenn du ma fi nangamee dinaa fi nii nangam fii kenn du ma fi gën a tekkee nangam boobu nafs bi la yow sa yoon ci loolu yàlla lim dogal ci yow loolu moom mooy am neex na naqari na loolu moom mooy am xam nga fuñ mënantee ndax dinaa ko mën a dégg sëyru ko correctement ba duma ci caarit ba duma ci dem ci xërëm ba duma ci dugg ci xeex ci zaahir wala xeex ci baatin wala atte ñàkkal wala yu doyadi waaw foofu la affaire ba ne ñaari nattu ñëw nañ ci ñaari nit kii yàqoo ca kii deferoo ci te yëpp tiis la waaye kii dafa am bët bu mu ko xool kee am beneen bët bu mu ko xool kon nag mbir yi nañ koy bàyyi xel di def ngir yàlla di wax ngir yàlla waaye loolu nag kan moo ko mën kan moo mën loolu mooy ki armal yàlla ki armalul yàlla mënul loolu waaw ki nga xam ne moom yàlla la armal lu ko ciy fekk daf ko ci fekkaale rek alal la daraja la ak lii la ak lu mu mënti doon yàllaa ko gënal kii moo mën a am sell ak bakkan boo ko dimbalee tuuti rek bakkanam bi sell waaw waaye ko xam ne gulwaar ak prestige ngay ut ci àdduna mënoo ci dara loo mën a wax fii lay dugg kii bu boobaa lu muy def ay masque rek lay def dana def nga foog ne ngir yàlla la billaahi du ngir yàlla dana wax nga foog ne ngir yàlla la billaahi du ngir yàlla lii moo fi nekk waaye nag gannaaw yàlla mu ne nit moo gën a xam boppam nañ xisaab suñ bopp balaa ñuy xisaab kon lii nañ ko bàyyi xel lii mooy message u koor gi ñu bàyyi xel daal nafsu defe naa ne feem yi
xam nañ ci tuuti kon nag fu ñu ko gisati rek nañ ko wax boppam moom boo ko waxee boppam rek mu daw ah loolu la di même yow bu fekkee yaa ko kii sax boo delloo ci sa bopp parce que wax sa bopp nekkul wax kaddu yi ji de boo delloo ci sa bopp rek am kersa rek humilité bi ñëwaat nga defaraat sa toogaay continuer bu ko sa copain defee nga ne ko yàngoo mu defaraat toogaayam waaw waaye ci ki xam nag fi ngay waxee ah ki xam fi ngay waxee waaw mu ngi noonu kon ñu di ko bàyyi xel yal na yàlla dimbale ñu ci parce que combat la li ko mbër yi di waxee combat cànk la li bu jub mu ne bakkan bu dee dafay feebar si di barxam comme nag combat la te heure bu ne mu ngi jogaat bi am yeneen i pexe jamono bu ne nañu vigilant loolu moo tax ñu bëgg nit ki taalibe bi di def di am muraqaba nañ vigilant di fuuglu yàlla jamono bu ne parce que boo fuugluwul rek bu yàggee xaf la mooy ñëw càggante bu xaf la ñëwee naw mu nelaw moo cay topp waaw ku nelaw nag fàtte nga ah su boobaa nag dal dem ci jotaay yi mel ni ñuy def muzaakara fàttalikul sa borom rek boo fàtte rek ñu fàttali la su boobaa nga yeewuwaat continuer waaye mën ngaa góorgóorlu ci muraqaba ba dootoo nelaw yal nañu yàlla dimbali ci loolu bu boobaa rek mbir yi dafay baax waaw mu ngi noonu su ci bakkan amee rek ne leen ma yàngoo bakkan amati